la mbokk sénégalais dama ne woon duma génn damay tëdd nelaw naayil sama bopp mais dama bëgg ngeen joxal ma sama vidéo bi Oumar Ba ministre conseiller bu président Macky Sall négro shut up and be quiet loo xam-xam nañ lu ko raw kon yow rek yaa moom APR yow rek yaa fi ne yow kenn yónniwu la nag yow li ngay wax lan la ndax dañ laa mës a dégg Oumar Ba laa wax ministre conseil bu président Macky Sall boo dalul dama lay def bulet yow nga téye ko li ngay wax bari na kenn nawloowu la boo yaakaar ni nawloo nañ la kenn nawloowu la ba nga nekk ci président Macky Sall yi nga xamoon lu tax génnee woo ko sénégalais yi ñoo leen détesté téel sa gémmiñ gi nga mel ni doomu Senghor sa boppu rëy yow mënoo régler yow bul ma taxa dal sa kaw de day mel ni remarque bu dal ci Jakarta ñoo la gën a metti téeméeri junni yoon yow lii lan la Amadou Ba yónniwu la kenn yónniwu la ñuus yi la yara ñuus moo la mitti président Macky Sall yow doo gor kon li ñu war président Macky Sall yëpp yow tegoo ci sa bët yow kon ay waram nga gis ne nga dafa wor li ngeen ko def yëpp ci àddina sénégalais yi teg ci seen bët Oumar Ba ministre conseil réglé laa la wax man la Koura Macky xàmmee woo ma ajaabi xàmmee woo ma laa wax su ma jógee ci yow wax la li ma xam ma nit doo dal sa wax bari na kuy sa mbokk war na la wax nga arrêté sa wax ji bari na ku ñàkk fay na nga te soof kenn dégluwu la nag bul ma tax a jóg ci yow non salut man come on negro